photo madame deuxième photo madame dama bëgg ànd ak yéen. ànd ak ñun fan kii da koy may mettre piis lay xotti. nañ ko yóbbaale nag xam nga buñ ko fi bàyyi ba nga si tamit dafay wéet. yóbbu fan yow miis kii dund zaar boobu de kii boo ko nee cere ji neex na ma sama tànk laa ko laaloo kii buñ ko mayee kanam xool boo jëlatee ñaari fan ma jël ñaar moom troisième bi day day fanaan ak dem. sañ na lu ko raw toogal ci kër gi ngay xojjooloo noonu. ci ni mu ñëwee tool ci ragal yu dóor. salaamaaleykum waaw yéen sañse ngeen de fu ngeen jëm nii xanaa da ngeen di génn. su ko record bi dañuy yóbbu. ci yuma mais ça fait l'occasion mi ngi may woo démb rek ñu ngi wax soxla na ma war naa dem foofu wala bàyyi leen ma préparer. ñu àndandoo. kaay yaru ko déggoo li ma la xanaa bàyyi ñu demal suñu bopp. ki ñuy jël si léegi mu agsi. waaw mais kër yuma ngeen jëm man am naa fa soxla fa laa jëm bàyyi leen ma déposer leen ñu demandoo ensemble. bàyyi ba beneen yoon boo fa bëggee dem nga dem fa mais tey suñu dem la nag ànduñoo kenn. waaw. toogal jarul ngay sonal sa bopp. waaw mais yéen lan ngeen bëgg nag yéen lan ngeen bëgg. nga yem ñu fin la yem. da ngeen a def coalition man di ma xeex man da ngeen a àndandoo wóoñ ngeen ne da ngeen a manko da ngeen a juboo léegi man da ngeen may isolé loolu seen coalition ngeen def yow moom Miss Thiam yow toppal kii mu di la dugal xam nga ne yow nii nga mel meloo woon nii toppal kii mu dinaa dem sa yaay nag dinaa ko wax sa yaay yow loolu moom na nga ko ci ko yi nga commencé dinaa ko wax sa yaay kii nga xam ne moom faalewul yaayam déggalul yaayam mais ñii xanaa waxoo ak ñoom. ok. non mère waxoo ak ñoom. luñ la wax. mais maa ngi leen fekk ñu solu ba rafet ma laaj leen fan ngeen jëm ñu ne ma kër Yumma ma ne leen occasion la parce que Yumma woo na ma démb soxla na ma war naa fa dem xaar leen ma déposer leen ñu ne ma demoo. dañuy natt seen bëggeel ci yow rek. non ànduñu ak yow lañ la wax clairement ànduñu ak yow loolu lañ ma wax kon yow mère waxoo ak ñoom. wax naa ñoom booba dañu yaakaar ne sa oto du ñëw lool kese la. wala ñii seen coalition lañ def ñoom ñaar ne dañ may xeex seen coalition lañ def ne dañ may xeex. ndax ñii wax naa ñoom ba fa nëgal ma ñëw toogal rek dañuy ànd ak yow. yii yow la ñuy waxtaan fu ñu toogee te seen bëggeel la ñuy wane nëgal rek. mère bii kii defe naa daf may dóor waaw. Miss lu tax ngeen di bañ mu yóbbu leen. mais yaay ñun bëgguñu ànd ak moom ñu mën a demal suñu bopp. ngelaw laa ngi ci biti. kenn génnul. dinañ dee ko ngelaw li non non. Miss jóg leen ngeen dem. mu yóbbu leen oto bu nekk seen disposition. mu jëw on s'en fout. gis nga yaay ñun xam nga genre nit ban la yow soo ñu meree nga yéeg dañ lay bàyyi nga yéeg boo yéegee ba wàcc ñun ci la ñuy yéeg ñun ci kaw terrasse bi dañoo yéeg. bokkuma ak yow Miss kii digalu la lu baax te yat bi bu dalee ci yow lay gën a metti. yaay na ma xëy bi dal dinaa ko gérer. benn problème. bëgg nañu wujjee yu jubóo de mais def coalition ànd xeex seen jëkkër waxuñu ko te li ma gis nii yaa ngi koy topp del roy yu baax. yow yaay xaar loolu nga ma digaloon. pas si nii waxuma ko ko. li ma ko topp mag ci lay def yaay. muy déraillé non non waxuma loolu topp ko ci ligne droite bi rek laa wax. yow yaay li ma jàmbal ak jiw sonn nga de ñun demuñu kii duñu yóbbu mënoo wax ba mu yóbbu ñu. Miss déggal li ma la wax nañu dama àndam oto baa ngi taxaw. yii yaay nag vraiment nag bi yaay demal rek nga toog nga noppalu ko ñun dañuy dem. waaw doo ko digal ngeen ñëw de. parce que yaay mi sonn na de ñun demuñu dem baax rek la de. du ñu yóbbu tey jii loolu moom décidé na. kon tey ngeen a toog ngeen bañ a dem tey. moom yii yaay dee dañuy ñu ko gën a. naa may demee dama ko ragal nii dama peur ni may demee. waaw. dama ragal lool. ñëwul. Mama, tey lay togg. tey ragu laay togg. Luy ragu? ragu mooy soosu yàpp bu am ay légumes xam nga ko. Waaw. léegi dangay filmer maman dégg nga. dégg nga xoolal bu baax. ay ci ñu dem.
yaa ngi toog waaw ñoom daal xam nga rek li ñuy wax niitu ba lakkale fi mu ne dañoo ñëkk ñu ngi naan dañuy xaar sa oto ñoom yow rek la ñuy waxtaane fi ñu toog léegi nag li ma gis nii dan yow yaay dëgëral ba won leen léegi yow yaay mer ñu ngi ñëw mais bañal déet mère loolu man duma ko mën te duma ko def bërki démb boo njaay fii nga ne ma yolomal googu moo ma jural lii lépp léegi nag xam nga lan la delloo ma sama xaalis xam nga léegi nooy def waaw wow leen koŋ na dëgër këcc comme xeer mère xam nga lan la delloo ma sama xaalis ndax bugguma na ñaar ak ñett di ñu dégg danga ne ma di nga wax ak ñoom ma yëkkati xaalis fay la pour nga wax ak ñoom defoo ko fii laay taxaw ci diggu kër gi weer la tam yow amoo woon jikko bi te bul def nii dama lay weer de ëpp naa wax nag waxal ak ñoom léegi nag bii mooy gën a gaaw wow leen rek nga may ma dernière chance ba ñu ñëw dernière chance bi mooy tay déedéet bàyyi ba ci kanam déedéet mère ñoom buñ jógee kër yu ma ba ñibbisi tay ci guddi soo ko réglewul dinaa taxaw fii ci diggu kër gi wax ne jox naa la xaalis te danga war a wax tay jii laa la may ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yaa ngi si jàmm yegg si. merci. toogal. merci beaucoup. ça va noo def. ça va sant bu baax yow nag. ça va maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. Biddew. avant tout maa ngi lay remercier kontaan naa trop nag ci invitation bi ndax nag mënoon na la cee bañ a fekk di la baaluwaat àq ndax lu nit mën a wax tamit ne maa la tooñ yëngal naa sa sëy te naroon naa la koo yàqal. tu es une femme avec un grand cœur ndax ku baax rek lañuy jéggalu mu jéggale ak li ma la def yépp terewul nga baal ma invité ma sa biir kër loolu mooy grandeur damaa rus sax. rus nee naa la loolu yëpp paase na nañ fàtte loolu. lan la kay toog. am na mooy na jël ay jànk lu tax moom moo bëgg a defar yow doo dégg waaw du ma xëcc ndànk yow bul dem boo demee fii boo fi tojee kaas da lay boo defalante de yow di nga ñëw kër jàmm wax bi sa kër njëkk te doo ko jàppale. ay waay ku la jiitu ci néeg bu lëndëm kii maa ko gën a xam dafa compliqué bu laal bagage am. Fama sa jikko ji na yem kër ga. Fama bàyyi ni nga mel man maa ngi dem jàmm. boo fi tojee kaas dina la porté. waaw ba tey baax na ma porté plainte. njëkkee bu. grille temps bi rek s'il te plaît. D'accord, ok. Merci, c'est gentil. Ndeket waa. Oui. man nag lan laa la mën a jàppale. kan yow. waaw. ci ma la baal rek nga def ni nga daa def rek. nga toog rek jàpp sa ñaam ma baal la rek nga def ni nga daa def. comme tu vas. Merci, c'est gentil. reer bi pare na de reer bi pare na ma chérie ma teg xam naa ni xiif nga te bëgg naa ñam sa loxo. waaw. loolu du problème. waaye Biddew. bëggoon naa nga toog li may wax maas damaa bëgg nga teewee ko. sa soxna si téye ko bu baax ndax jigéen gënu ko. ma chérie sa borom kër gi Dimanche
dama koy jéggalu sa kanam naroon naa tas seen sëy te loolu yàlla sax duma ko baal ma leen di baaluwaat bu baax a baax di leen jéggaluwaat baal ma àq ci weer wu sell bi alhamdulilah xanaa nag léegi mën naa dem teggi reer bi. waaw kontaan naa de. dangaa baax Mass bu ma ragal li erreur rek la woon man maa juum lépp man la waaw tata ça va noo def ça va bien alhamdulilah c'est Adji non waaw c'est Adji Mass Adji man de bii de wax na ma li fi xew yëpp ma kontaan trop ci sa réaction ndax ni nga ko defee wane ni rëyuloo parce que danga ko def vraiment avec humilité ma bëgg ci lool nag waaye ma bëggoon nga xam ne am na sëy yoo xam ne yàlla suñu borom daf siy teg loxoom te boo ko naree yàq yàlla daf lay wat boppam moo tax ma kontaan trop ci li nga def kontaan naa trop Adji. merci beaucoup Tata yow tamit maa ngi lay baalu bu baax a baax maa ngi lay baalu baal nañu vraiment. ah kan na ndogu bi neex na trop waaye nag ñu nit dañuy def suñu yëpp moom yëpp jeeg teraanga yi xeeb nañ ko trop trop. macha allah. di jëppee la bi brodé waaw. waaw yaa ko moom ñun moom xeeb nañ ko trop. ana dernier bi xeeb nañ ko lool nag ah ana 500 000 yi téeméeri junne ngi nga suukaree ko te ñawlu ci tamit. matu ko woon de ah waaye maa ngi leen di remercier wax dëgg yàlla di remercier nag Miss Thiam waaw ndax Fama yow yàgg nga fi lool te yii musuma ko am si yow moo tax dama koy remercier Miss Thiam mi fi ñëw démb rek di tax li ñëw am tey waaw yéen ñëpp nag jàmbaar ngeen déedéet man kay bu ma nekkati jàmbaar garaaw nan gërëm Miss rek te xarab kër dan nan xarab kër dan sarak moo ñu digal lii lépp moo ma yar ci lii moo ma yar ci lii kii maa ko jiitu ci kër ga yàgg naa fa lool fekke fa lu nekk waaye moo ma yàgg xamal ni ma ay joxe teraangaat ay ñàkk teraangaat comme Miss yàggu fi xamu ko bu leen ko def bii dañoo forcé su ma la waxee dëgg suñu alalu bopp lanu tibb Miss dafa jël ba sama ma jël sama ba ñu dajale suñu déem ak suñu daqaar ba def teraanga bii mais kër dañ ko laaj mu bañ ni duñu jox lànk ni duñu jox ndax nee na lii suukar ko du farata loolu la wax Fama nag daan wax na dëgg ah waaw sukkur koor du farata du farata déedéet kon kay nan ko def sunna bàyyi ma dañuy delloo bagage tegal tegal fii indi ko pare kay du dem waaye du tee ma wax la dëgg du farata te dafa sonal jigéen ñi ba pare yow Fama yow kañ nga mos a indi suukaru koor yow bàyyi ba am wujj Miss Thiam ñëw ne suukar nga ne yow it kaay ma dem te daawoo ko def xam nga loolu moo leen jàq yéen jigéen ñi doo leen def teraanga doo leen toppatoo goro doo leen toppatoo njëkke doo leen ba am wujj boo commencé góorgóorlu loolu amul njariñ amul benn solo dégg ba pare lii da leen di sonal teg ci xam nga yow loo ma indil rek daanaka mën naa ko wutal sama bopp léegi yaa ngi naan sonn nga ci yaag Miss du ne dugg ngeen ci etu jaru ko sonn ngeen yéen jigéen ñi pour ay suukaru koor ay amut solo àddina teraanga du looy joxe looy wax la ak looy séq ak nit ki nga di ma oo ma di la oo ñuy waxtaan
nga di ma dolli xalaat ma di la dolli xalaat loolu moo ëpp solo te yooyu relation moo war a am diggante belle-sœur ak la femme de son frère mais Sénégal nag loolu amu fi te ñun jigéen ñi ñoo koy teg suñu bopp parce qu'il y a qu'une femme pour causer le malheur d'une autre femme donc da ngeen di bàyyi affaire yu joxe sonn yi teraanga yu metti yi amut solo. kon Miss merci beaucoup mën nañu yeewee ko Miss jógal ñu ñibbi jërëjëf ñu ngi def ah ko jëm de damay ñibbi toogal. man maa moom sama ñibbi damay ñibbi la doo ma teral dem noonu da ngay toog ma teral la man tamit. jërëjëf may naa la li nga ma doon teral laa fay na la dama lay teral. force nga may teral force. da ngay toog ma teral la. waaw fii nag lan la porte sans retour. waaw boobu yi génn dama tëj buntu bi sax. daal au garde yi gendarme yi yëpp ñu tëj la fii doo def. ok jaru gendarme. waaw ñu toog noonu. lan toog kon bi tey baax. ay ca leen bismillah. waaye yow chéri yaa ngi dégg Waly Diouf. ci d'ailleurs sax am nañ ci waxtaan. soxla naa la ci.